daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bi dugal rek ngeen mën cee jot. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonentum bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi di ñaan yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko waaye di ñaan yàlla def jàmm ci àdduna bi rawatina ci mim réew ñi nekk di Sénégal ndax mel na ni semaine yi ñu génn wala weer yi ñu génn nemmeeku nañ fi yoo xam ne baaxoo ñu fee gis yoo xam ne ragal nañ bu si yàlla deful xéwal mu mujjee foo xam ne du neex kenn si ñun kon ñoo ngi koy ñaan mu defal ñu jàmm. li ñuy waxtaan tey nag mu nekk lu am solo di al waqtu fi xayaatil insaan maanaam waxtu ban njëriñ la am solo si mu am si dunduk doomu aadama ak valeur bi nga xam ne am na ko ak sàggane gi nga xam ne paysan yi da ngay gis doomu aadama di ko sàggane ak nan la jullit bi war a taxawee ci waxtu ba matale ko loolu lañu bàyyi xel ñëw waxtaane ko di am kontante ak mbégte ci nit ñu ko jaglelee di sant si moom Cerno di ko ñaanal yàlla taxaw ko al waxtu bu ñu ko waxee nag mooy alxayaat mooy dund ay aw umrul insaan mooy dundug doomu aadama kon loolu rek waroon naa tax ñu di ko bàyyi xel ndax am solo gi foo ko takk rek wees na ko ñu bëri si ñun nag umpale nañu waxtu ba paysan yi ñu sàgginee ko war a def yoo xam ne duñ ko def nuñ ko war a defee mën naa wax ne mooy capitalu doomu aadama bi ci àdduna boo xam ne su ko amee rek am na lépp waaye su ko ñàkkee ñàkk na lépp ndax lépp lu nit réalisé ci kaw suuf waxtu moo ko may moo tax dañ wax ne la waxtu huwa umrul insaan wa ra'su maalihi fi haadihi l hayaat kon lu mel noonu am solo gi foo ko takk rek wees na ko pour yàlla yu mag yi liñ réalisé lépp waxtu moo leen ko may ku am ngërëmal yàlla ci waxtu ngoo ko amee ku am koom-koom mooy tekki ci àdduna bi ci waxtu nga ko amee kon loolu am na solo jaaduwul si ab jullit mu di ko sàggane moo tax al imam al hasan al basri doon wax naan yow doomu aadama bi na nga xam ne ay bis nga yu ñu dajale yoo xam ne saa bu benn bis jàllee rek dara manqué na ci yow loo xam ne dootoo ko mën a amat mu ne yabna aadama innama anta ayyaamu majmuu fa ida mada yawmun fa qad inqada baad saa yu bis jàllee rek am na lu manqué ci yow loo xam ne doo ko mën a waat te ñun yàlla dañoo bind wàccee ñu fi àdduna ku ci nekk mu am rôle bu mu la joué loo boo xam ne xalaa kulli xaalin saa yu matee rek danga fi daal di jóge ko moo xam matale nga ko ni nga ko war a matale moo xam matale woo ko moo tax wala yu axiru llahu nafsan isa jaa ajaluha wallahu xayru ma tax te lim la wax ne moo nga fiy dund loolu dongo nga fi am ci waxtu kon minute boo sàgganee rek sàgganee nga loo xam ne dina la indil ak jafe-jafe ëllëg yowmal xiyaam kon lu mat a bàyyi xel la lu am solo la ci dundu doomu aadama waaye loo xam ne tamit lu am limite la nit ñi dañuy dund jàpp ne bis yi moom day ñëw di dem rek loo raw tey suba yaakaar nga ne mën nga ko dabaatal loolu mënul nekk bis bu la raw rek xamal ne bis boobu lépp loo xam ne sàggane nga ko rek sàggane nga loo xam ne mënatoo ko dabaatal ndax bis yi dañ ko limité mu am fu mu commencé am fu mu yem bis bu si nekk am yu la fa war yoo xam ne boo si sàgganee ba defoo ko rek loolu beneen la ñuy wax waaye boobu moom
te da daal di faat fara imam Hasan Basri waxoon ne yow doomu aadama nga xam ne amul benn bis buy fenk lu dul am na aji woote ji woote ne yow doomu aadama na nga xam ne man mii di bis bii de mbindeef laa mu bees moo xam ne damaa ñëw pour seede say jëf maanaam li ngay jëf moom laa ñëw pour di ko seede kon nag na nga fexe ba nag ma jox yëbbal boo xam ne bu may dem dinaa ko yëbbaale ndax kat su ma demee du ma ñëwaat ba keroog yow na xeam loolu moom na nga xam ne saa bu bis bu ñëw rek loolu dina la ko wax maanaam si lisaanu alam moom dina ko wax nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg moo tax mu ne ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa wa yunada yabna adam ana xalqun jadid wa ala amalika shahid fa tazawad minni fa inni ida madaytu la audu ila yawmi alqiyama kon lu am solo la loo xam ne foo ko tàkk rek wees na ko moo tax al imam Junayd raisu Suufiya daan wax ne wattu leen seen waxtu yi ndax kat du taxaw te day ñëw di dem te bu demee du dellu si ihfadu saatikum fa innaha sairatun xayru raja day ñëw bu ñëwee day dem te bu demee dootu dellu si te itam des ko denc maanaam mënoo ne bis bi dama koy denc ba am féex ba am temps daal di ci def li ma war a def loolu mënul nekk bu ñëwee li nga ci war a def rek da nga ci def profité nga def ko boo ko ci deful beneen la ñuy wax waaye boobu moom raw na la ba noppi bis du vide mbokk yi bis bu ñëw rek buy dem dina yëbbaale dara benn li nga ci war a def nga ko ci matériel lépp mu seede loolu yóbbu ko bu ëllëgee ma xamee mu ñëw taxaw seedeel la loolu benn defoo ko ci mu yóbbul lim yóbbu rek mooy vide mooy dem seedeel ne yow defoo ko dara ci bis bi te loolu nag ayaasu billah mat naa bàyyi xel beneen mooy nit ñi ngi rawantee ci ku ci nekk yitte gëm jox bis bi ak xam gi mu xam doyoog bis bi ndax da ngay gis ne da ngay gis nit toog naan la bis bi tey daa gaaw loolu nag ak sàggante benn dina ko waral ndax xam gëdd bis bi ñëw nga jox ko gëddam def si li nga war a def lépp ak ki nga xam ne bis bi day ñëw ba weesu moom du si def dara kooku ñoom ñaar mënuñoo yem ndax ki xam gëdd bis bi ak di si def li ko war kooku mooy ëpp yool te kooku mooy gën a xam àq bi dëgg kon bis du vide ba noppi nu lay demee beneen bi tamit mooy am solo gi mu am solo yàlla da koo jox cëru lool ndax gis nañ yàlla ci alxuraan ci ay barab yu wutee lool muy wax ci jamono ak ci waxtu ak di ci giñ yu baree bari lu mel ni wal asri wal layli yooyu yëpp wal nahaari wal fajri wal yaali ashri wa safi wal watri yooyu yëpp ay waxtu la yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala da ci wax màggaayam te loolu yëpp ay waxtu la kon nga xam ne yàlla jox na ko dayo lool waaye yemul rek ci giñ waaye da ngay gis ne yenn yi da koy def organisation lu mel ni tey par exemple waxtu julli yi gis ne bi ci nekk muy la waxtu nangam nga koy def waxtu nangam boo ko ci defee baax na waxtu nangam boo ko ci defee julli ko nuñ ko nangu wala mënuñ ko nangu waaye dina ànd ak bàkkaar mel ni tey waxtu takkusaan waxtu la woo xam ne waxtu woowu rek nga ko si mën a def boo fekkee da nga ko def waxtu bu génn waxtu woowu joxe nga ko waaye mën na ànd ak bàkkaar kon lu si gën mooy nga def ko comme ni ko yàlla organisé moo tax boo may wax temps lépp lu muy def lu nekk da ngay gis ne day am organisation comme par exemple bu ne si jël lu bëree bëri lu mel ni koor tey waxtu bi muy am rek nga koy moom lay war si yow nga def ko bu xasee jeex na aj na ko noonu zakat na ko noonu ba yu mel noonu yëpp loolu nag nit ki war see jàngatee wala jullit bi war see jàngatee ne lépp looy def lu nekk rek da nga see war a am organisation bu mat sëkk ndax organisation mooy tax li ngay def nga xam ko te heure bu waxtu def jotee nga dem defee ko ni nga ko war a defee waaye lu ëpp luy yàq mooy loo xam ne amul benn organisation nga xam ne da ngay xool lu la neex rek nga def ko loolu mën naa bàyyi xel kon lii war nañ si jàngee maswada kaana alal mu'minina kitaaba mawquuta bokk na ci am solo gi nga xam ne waxtu am na ko solo mooy ci mag ñu baax ñi nga xam ne lépp luñ am rek ci ngërëm ak lu mel noonu xam gëddu waxtu moo taxoon ñu am ko
nga xam ne duñ ko daan sàgganee benn yoon rawati nag si jamono ji tey ñoom sax ñooy wax ne al faqiru ibnu waqtihi maanaam al faqir ibnu waqtihi faqir foofu nag du fii al faqir ku ñàkk waaye al faqiru bu njëkk ñu ko wooye mooy ak suufiya mooy al faqiru ilallah mooy ki aajowoo jëm si borom bi tabaraka wa taala kooku nee na daa war a nekk doomi waxtoom mooy lan mooy daa war a tarbi waxtu bi comme ni nga xam ne noonu ngay toppee say waajur nga xam ne da ngay topp seen i ndigal ak di bàyyi seen tere noonu nga war a mel ci waxtu nga xam ne daanaka doo bàyyi dara moo tax suñu tubaab tënkoon ko ci bayib ne murid bi dëgg wala kii soobu dëgg-dëgg mooy koo xam ne foo ko fekk rek day nekk ci li nga xam ne moo war ci bis boobu noonu waaye du toog mukk nga fekk ko mu naan la li ma waroon a def démb moom laa nekk def tey nii maanaam sama julli démb ga wala sama julli tey moom laa nekk def loolu mat naa bàyyi xel moo tax ma ne ko sadiqul muridi man yanqalib bi xukmi waqtihi wala yartaxid amaamahu waxtun moo tax cheikh ibnu ataullah hakim moom si waxoon na ne nit ki bu fekkee da ngaa toog ne damay xaar ba féex ma door a def li ma war a def kooku xamal ne raggi bakkan yi nga xam ne moo daan gàllankoor gaa yu baax yi ñoo ngi ci yow te mooy yi nga xam ne nit ku sóobu rek moom yooyu ngay njëkk dindi yooyu ñoo ngi ci yow mooy ak taayal wala yu mel ni moom nga xam ne ak bëgg bànneex ak yu demee noonu nga xam ne mooy tax bu fekkee da ngaa war a def mbir léegi nii da nga naan damay bàyyi ba am jot wala ba nagam yooyu ku mu nekk ci yow rek xamal ne am na lu nekk ci yow loo xam ne war nga ko din moo tax mu ne ihaalatuka al amal ala wujuhi lfira min ruhunaati nafsi loolu mu ngi bokk ci ruhunaati nafsi mooy yi nga xam ne day gàllankoor doomu adama par exemple nga xam ne li mu war a def du ko def si sens waaye danaan damay xaar ba am nangam loolu nag lu mat a bàyyi xel la te ab julit waru koo def Umar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy xaamisul xulafa aw rachidin daan na wax ñim jamonanteel naan leen man de ni ma leen gisee ngeen xiir ko ci seen waxtu si fekkoon naa fi ay nit ñoo xamante ne ñoo leen gënoon a xiir fuuf ci seen waxtu comme ni ngeen xiiree yéen ci seen di la jëlee seen alal ak seen dinaar yi te boobu ci jamonoom la rawatina jamono ji ñu toll nga xam ne ñun ñëpp daanaka seen waxtu yi lépp dañ koy dépassé si wutum alal ak yi demee noonu te loolu si la naam si la bokk waaye nekkul loo xamante ne bi moo jiitu moo tax mu waxoon leen adraktu xawman kaanu ala awqaatihim ashaddu minkum xertan ala dirahimikum wa dinaaniirikum ñoom daanuñ nekk doo leen fekk mukk ñu nekk ay loxo i neen te suñu tubaab xam ne fa daatan wa raxatan lan yusira tax suñu arada an yakun musira kon foo dekk rek da ngaa war a nekk si loo xam ne da lay indil njëriñ nga koy gis bu baax beneen bi tamit mooy na nga xam ne waxtu yi di ñëw mooy guddi ak bëccëg toujours dañuy romb waaye saa yu ñu la rombee rek xamal ne am na lu ñu jëbbu si yow ci sa dégg sa gis ci sa lottu loolu lépp ñoom dañ koy def saa bu romb rek am na lum jël si yow kon na nga fexe am fullaay yow tamit bu jëlee si yow dara nga jël si yow dara ndax nit buy dund da ngay gis ne buy commencé da ngay gis ne du tëlee dara day mën waaye ni muy gën a màggee da ngay gis ne jamono day jël si moom lu bëree bëri gis ak déggam dootul demee noonu ak gisam dootul demee noonu loolu lépp jamono moo koy def nit boo ko gisee tey ñaari ak ñett boo ko gisaat da ngay gis ne kii changement nekk na ci moom moo tax waa ji waxoon ne innal jadidayni iza mastawliya ala jadidin adnahu li bila mooy ñaari bees yi mooy guddeeg bëccëg de ku yàgg romb ku nekk di nga gis ne comme ça dañ la mujj yóbbu ci ak rab fois ñu ko waxee noonu moo tax mu ne inna layla wa nahaar yaamalaani fiik fa amal fihima comme ñu ngi jëf si yow na nga am fu lay jëf si yow da ngay am jooju ñoom daañuy wax ba léegi ne min xalaamaatil fasad idaatul waxtu bokk na ci mandargaam yàqute mooy sànq ak waxtu mbokk yi ab jullit du sànq waxtu dafa nekk loo xam ne mooy li gën a cher si doomu aadama bi te mooy li nga xam ne mu ëpp valeur si doomu aadama bi ndax waxtu lañu yàlla may lépp lu ñu am lu nekk waxtu moo ñu ko mën a may te dafa nekk loo xam ne mënoo koo dabaatal loolu bu la xasee raw rek raw na la kon lu mat a bàyyi xel daal wax ne man istawa yawmahu fa huwa maghbunun wa man kaana yawmuhu sharran min amsihi fa huwa mal'unun képp koo xam ne démbam ak tayam dañoo yem kooku bu fekkoon ne am commerçant la muy jaay xamal ne kooku marchandise am lamm na ndax saa bu heure bu nekk rek da ngaa war a gën a évoluer maanaam da nga fi nga romb da nga ko war a gën a kawe waaye waroo yem fi nga yem saa yi loolu amee rek xamal ne bu fekkee ne am jaaykat nga boo xam ne da ngay jaay xamal ne sa marchandise lamm na
waaye fekkee nag sa tey daa gën a yées sa démb fekkee sa tey dafa gën a yées sa démb kooku moom maar detaane moom dañ koy rëbb moo tax man kaana yow ma sarra mi am di foofu mal'unum Abdullah ibn Mas'ud dafa daan wax ne man de li may rëcc damay rëccu dara rëccu goo xam ne comme bis boo xam ne dafay ñëw ba soo jant bi soo ma yëg ne sama dig wàññeeku na ba noppi aw ma dara lu ma si dolli si sama jëfte aw ma dara lu ma si def loo xam ne dama ko yëbul yàlla loolu dama koy rëccu bu baax maanaam bis ñëw ba jant bi soo ma yëg ne sama dig am na lu si wàññeeku waaye defalu ma dara yàlla loolu dama koy kon bis bu nekk rek dangaa war a yëg ne sa dund mi ngi wàññeeku bis bu jàll rek sa dund mi ngi wàññeeku waaye dangaa war a am fullaay tamit def ci li nga xam ne moo la ci war moo tax Yunus na waxoon ne ni'mataani min ni'amillahi kathiru min annaasi ma'bunun fihima as-sihhatu wal firaax ñaari xéwal yi ngi nii yoo xam ne xéwal yu baree bari la yoo xam ne yàlla da ko defal doomu aadama te xamu ko mooy as-sihhatu wal firaax mooy wér ak féex saa yoo ko sàgganee rek sàgganee nga loo xam ne am na solo goo xam ne maa dina ëpp na mooy wér ak féex boo wéree da nga war a fexe góorgóorlu ak di jaamu yàlla ba am si loo xamante ne maa di tànk waaye boo féexee tamit nga def waaye bu fekkee da ngaa am ak wér ak féex sàgganee ko boo demee ba li lay dikkal la ci ak wéraange waa di nga bëgg a delluwaat du mën a nekk Seexul Xadiim moom gars yi dañuy wax ay bis waru ñëw nga sàgganee ko waaye moom nooyi sax daka naa wax ne nooyi gooy bépp nooyi booy nooyi war ngaa xool ci li nga koy nooyi war nga ko nooyi si loo xam ne da lay amal njëriñ moom nooyi la wax ndax nee na nooyi dafa nekk loo xam ne wurus la wu gànjoore woo xam ne mën nga see am xaalis bu bari si kaw ni nga koy jaayee bu fekkee yaa ngi koy jaayee njëg gim am wala njëg gi muy laaj bu fekkee yaa ngi koy jaayee waaye bu fekkee da nga koo jaayee foo xam ne joxoo ko bërëb bi dëgg-dëgg bu waa da nga daal di perte moo xam ne wakun ahya daabit al xawaas fi kulli waqtin xaafida al anfas li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tajali yumkinu an yasri lkansa bihima la yatraha xayruhu fantabia kon waxtu lu am solo loo xam ne nit ki war naa def toujours di ci lijjanti ngërëm la borom bi tabaaraka wa taala ndax Allah moo ne ngërëm moom du jeex waaye tamit di ci wattandiku meeru borom bi tabaaraka wa taala ndax xam naa di su xol si boo xam ne yàlla dafa wax ne ana allah laa ilaha illa ana isa raditu barak wa laysa li barakati muntaha walakin ida gadibtu laantu wa laanati tabluqul saabiu min al bilad dafa waxoon ne man may yàlla amul benn buur bu dul man te su ma gërëmee barkeel te sama barke laayantaan du jeex waaye su ma meree dinaa rëbb te sama rëbb dina yegg ba sa juróom-ñaari doom mooy sa sët daal sa sët yi ngeen suuf kon barke nag lu am solo la waaye kon dañu wattandiku mer borom bi tabaaraka wa taala ndax xajul si ñun kon ni nit ki war a dundee ak waxtu suñu fa jàngale na ko wa amiril awqaata bin nawafili baadal faraidi nu bayit bi jeexee baadal faraidi nu ko waxee ba beneen bi zikri wal wirdi ila axiri neen daal na ngay dundal waxtu yi si di nawafil ginnaaw julli farata yi mooy comme tusubaar avant ngay julli ñeent raka nga dawal ko takkusaan waaye tusubaar avant ngay julli ak ginnaaw boo jullee ba noppi takkusaan avant ngay julli naka noonu ne timis ñaar raka wala juróomi raka yi ginnaaw gee yémee loolu ay mbir la yoo xam ne boo ko toppee daanaka boo xoolee doo am dara looy sànq si waxtu si journée bi lépp bokk na si am solo gi nga xam ne am solo na ko mooy ñi nga xam ne dañoo faatu génn àdduna boo leen fekkoon fi ñu tëdd nga yeere liñ gën a bëgg mooy dellu si waat àdduna donte soit lañ fi am mooy sa ñu dundaat loo xamante ne da leen jëriñ buñ delloo moo tax mu ne wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunia ma al xayaati walaw suwaatan faqat li yamalu salihatan tanfaahum in xafalu kon daal mbokk yi waxtu am na solo goo xam ne yaakaar naa ne tënk ko moom mënuñ koo def ndax mooy dundu doomu aadama comme ni ma ko waxee si njëlbeen doomu aadama lu mu am lu nekk waxtu la waxtu wuy jàll wu nekk war ngaa xam li nga ciy jëf ak li nga ciy def ndax su xasee jàll na te du dellusiwaat
bis yi ñuy tër nag naan samedi dimanche samedi tey bi bu delsi samedi tey bi mbokk yi du delsiwaat bis la boo xam ne bu jàllee jàll na du delsiwaat la si def lu nekk bokk si deful wees na dootu nekkati te yëbbul na la loo xam ne ëllëg loolu lay seere benn def nga ci la nga war a def bu yeggee si loolu lay seere benn defoo ko ja loolu lay seere te bis mënul ñëw tamit nga ne da ngay wottee li nga waroon def fee nga ne li nga waroon def si bis bee jàll da nga koy defaat si bis bi loolu mënul nekk ndax boo koy def foo nga bàyyi loo xam ne da nga ko war def si bis bi te bu baax da ngay gën a tardé si bis boobu kon daal ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xëy na sax daanaka teeluñ ko niñ ko waroon teele waaye li leen di gën a soññ rek mooy lépp lu ñuy def lu nekk rek nañ ci xool heure yi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko nos ne heure yii lii ak lii moo ci war bu fekkee mënul ñàkk ñu ci koy joxe lu mel ni waxtu juróom yi demee noonu nawaafil yi nag mooy yi nga xam ne moo lay dimbale ba yenn yi ngay def di ko passé si yeneen doo ko mën a def ndax bu fekkee da ngaa ñëw julli dawal sa ñeenti rakaa takkusaan bu jullee ba noppi nga dawal yeneen ñeenti rakaa takkusaan nga ñëw dawal ñeenti rakaa toog timis nga ñëwaat nga dawalaat juróom-benn rakaa ginnaaw bu nga jullee gee ba noppi nga defaat noonu xëyaat ci yoor bi tamit nga defaat noonu daanaka boo xoolee du am temps boo xam ne da nga koy perte kon ñoo leen di sant bu baax di leen gërëm di leen soññal bu baax di ñaanaat yàlla mu def jàmm ci réew mii ñu nekk di ko ñaan baax ndax dëgg yàlla fi ñu toll ni ku tiitut war ngaa tiit ci Sénégal ndax gis nañ fi ay xew-xew ci ay wax yi sew diggante ay kilifa rawatina nag ci politique bi ndax gis nañ benn njiital réew boo xam ne taxaw na jël benn opposition wala koo xam ne mooy jiital opposition bi di ko teg yoo xamante ne tegul ko fenn ci lu dul arrangement wam ndax nit mënoo ne Sénégal moo nga bëgg sa réew la ba noppi nga bëgg jàmmi réew mi ba noppi di doxalee noo xam ne kenn mënu ko comprendre te li leer ba leer mooy moom daa niiru ku nekk ci dëgg te li leer ba leer mooy moom nekku ci dëgg moom fu mu toll nii heure bi da ko waroon fekk sax mu abal ñu ndax warul bokk ndax dafay fekk lu leer naññ ñu bind ko fi moom mu ñëw gën koo leeral sax ndax lu constitution bi moom mooy Sénégal nit amu fi droit am fi 2 mandats moom ñëw na am na premier mandat mu jeex mu am 2 mandats mu jeex mu war a dem mu toog bëgg faagagal koo xam ne moromam la tegu ko fenn si lu dul kii bu ñëwee du ma arrangé kon ñoo ngi koy wax daal moom mu xolaat boppam daal te jéem a xool nu mu demee bàyyi ñu suñu réew mi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu